loolu ah bu bëgg a dem sama kanam tamit lii fii ma sax fan taxaw baax na mais gars yi bëgg a ñëw sama kanam tamit ah taxaw nii da ngeen di toog toog leen seen tànk waaye champion mel ni maa ko soog a gis képp ku fi teew maa ngay sant lu gërëm sama yaay booy ma fayam sa gërëm sama waa Gale ñëpp maa leen di sant leen gërëm lu gërëm ñu fi teew ñëpp ku ci mel ni mbëri juga feneen ak feneen ñëw fi ku ci mel ni ay misaan di nga ñaanal nag lu mu bëgg yàlla defal ko waa ndax moom grand bu baax la xam nga lu ma soñoon mu ni booy bi xale la xam nga lu ma ko teewal ko waa sa deful loolu laa dagga ay yiteem yëpp ñëw di gërëm ay mbul mbëri towaan yëpp ay tiribo leen wax ni xam nga rek booy bi gisul làmb fenn fu dul si yéen waaw li lay jàpp bu baax a baax li jàpp tansi yu mag yi waaw tansi yu mag yi oma seen fay ñoom waaw naes bu booy bi yegg si nii ñoom la waaw lu sant na gaan sama turandoo ko waa Liss Ndiago lu ko sant lu ko gërëm na xam nga loolu dara sax yàgg na maa yokk jom naa ma Liss mu towaan non daasal paagay ko waa mu ñëw ndax booy yaa leen mën foofu
waaw lu ko sant si làmb moo Ada Fass mu jul bi yàlla may ko ndam xam nga li ñaanal ñëpp quoi dina wax ni booy bi mooy loolu la ko ñëpp xaar la noof di sant Bamba waaw ban presse bi gis naa ñëpp samay nit yëpp ñëw nañ parce que Alaaji Fallou sant ñëpp sant ku mel ne sama manager Mama Lamine tey ndeysaan bilaay dama kaa yërëm sax ndax tey lu mu tëj lépp bilaay walaay amaana booy bi rek moo ko jëra sa booy bi na ko fay loolu waaw lu gërëm ñëpp ku si mel ne ay moo ay booy Fallou Bamba Yaas mu sell mi waaw ay Alen Taay ñaay peew lu sant ñëpp ay Mbay Baan ama lu sant waa Ara Ndox yëpp ay Bour Maka Omasen Fay lu sant ay Bamba waaw lu sant ñëpp ama waa gétt ga ñoom am sa lu Baye Abdou lu gërëm ñëpp ku lim na lay juum parce que Alaaji Fallou waaw sama anniversaire lu ma koy wax mooy moom na waaj man dama bëgg muy nu doole parce que yaa lu ko ñaan lu ko toroxul moom mu taxaw di taxawee man mooy loolu man tansi laa man loo ma laalee damay dal dellu ko waaw man loo ma laalee damay dal dellu parce que Alaaji Fallou kan man mooy loolu man sax laam la may am yaakaar parce que Alaaji Fallou moo juddoo la am yaakaar waaw kon man booy bi nii mooy loolu sama wax ak moom lu bëri sax amaana moom gaa yi tax mu jël ma gaa yi tax mu bàyyi ma waaw waaw Misaan moom dama koy sant lu ko gërëm moom comme lu ma la wax rek moom jàmbaar lay taw moom bëri teewaani moom nice moom la koy taw man abot présent moom damay teew nice na moom dama jaral ko waa ay lamb damay dugg na moom lu dara avant gars yi si moom laa doon topp ko waa kon man mooy loolu man dama war ko waa moom man ak moom rek nice ko waa xam nga ñu ma si gisul tamit waaw xam nga rek xam nga nag lu leen téye ko waa teewaan booy bi ñu ko bañ bëriwul la parce que Alaaji Fallou ndax booy bi deful lu ñaax fu la deful lu ni lu bañee waaw comme noonu waaw bis bi lu si woo grand frère yi ku si mel ni ay Sele xam nga ay góor gi xam nga li grand frère yëpp ay njàpp Joob moo sekk waaw ay Ayaba Jawa di sant ñëpp ay Tof xam nga na si ñëpp jàpp ay Baye Mbaye xam nga ay Mayel xam nga lu si woo ñëpp na si ñëpp jàpp waaw lu si woo grand frère koñ bi yëpp ku si mel ni ay Baye Jili Mbacke borom kafe gi waaw borom kafe gi neexi gaañ waaw di ko sant lu ko gërëm xam nga lu si woo ay Lay Mbaar waaw lu si woo grand frère yëpp waaw lu si woo booy Ara Diallo yi ku si mel ne ay Ibro xam nga ay Vincent Sow Bébé Talfa di ko wax naka gars yi sóoraale si làmb Bébé Talfa moo ngi ñëw xam nga moo li dàqale ko wunu sa ñoom jogo fula ferde rek la ñuy yóbbu ay Laurent Bébé Laurent di leen sant leen gërëm ay papa xam nga li sant booy ay warga xam nga Omasen Faye ay Sendoy mu Kër Maas ay Maasi Yajin waaw lu sant ñëpp ay Caana Faye ay Xapi waaw ay maam lu gërëm ñëpp ay waaw xam nga rek ay seex xam nga su ma ni seex waaw ay Grand Yoff ay Baye Gora waaw lu gërëm ñëpp ay Abdou Diop waaw waa Jogoy di Omasen Faye ku si mel ne ay Fallou mu ndaw waaw picc lit bi dégg nga Fallou mu ndaw ay Baye Sall ay Mam Bass xam nga Omasen Faye xam nga barke Alaaji Fall ay Baye Moussa xam nga maa ngi gërëm ñëpp booy may toog ak ñëpp ku lim juum waaw lu gërëm waa koñ bi bu baax a baax na la yàlla defal jàmm defal booy bu jàmm doyoon comme noonu millions yi ñëw waaw salaamaaleykum waa Kër Matar maa ngi bëgg waat ñëpp di leen siyaare bu baax a baax waa di amaan mbégte rek ak contentement ñëw suñu open press rak vraiment liñ fi gis nii ñun bi ñu toll ni moom mën naa ne amuñu ko quoi tey xale yi suñu bëggee làmb ginnaaw yàlla ñun la quoi kon dañ leen di woowaat rek ci sensibiliser muy làmb teraanga mu ngi si quoi parce que ku nekk jaruñu na si moom tout tànk la ñun ay magam lañ waaye dañ ko gunge si lépp